asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen nuyu baax leen siyaar. ñu amoon yéene ñëwaat ak yéen rek ci naafile yi nga xam ne baaxoo nañu ko ànd ak yéen di leen ko indil di la ñaan rek ngeen di ko teewlu bis bu nekk rek naafile gu ñu la indil ngeen teewlu ko te jéem ko jëfee ndax naafile yu am njariñ la. tey jii nag ñu war a ñëw ci guddig ñaareel gi nag sëriñ Souhaïbou mi ngi wax ne naafila gi nga xam ne moom la ñu ci war julli képp koo xam ne julli na ko yàlla dana ko bindal tuyaabay junni ñu aji màkka. loolu rëy na, tuyaabay junni ñu aji màkka yemul foofu, lim ci wax bari na. tuyaabay junni ñu aji màkka dees na ko bindal, te ginnaaw loolu des na ko bindal tuyaabay junni ñu defe xumra junni ñoo xam ne dañoo xumra ji, te des na ko bindal tuyaabay ku saraxe junniy dërëm te des na ko bindal it tuyaabay ku seeti junni ñu tawat, junni ñoo xam ne dañoo tawat nga jóg say tànk seeti leen, tuyaaba ju toll noonu danañ ko bindal tamit tuyaabay ku gunge junniy néew tuyaaba jooju it des na ko bindal, te des na ko bindal tuyaabay ku jàng ab kaamil, te des na ko bindalit tuyaaba ju ëpp jaamu yàlla ak juróom-ñaar fukki at des na ko bindal tuyaaba ju ëpp jaamu yàlla ak juróom-ñaar fukki at ku ko jaamu yàlla, tuyaaba ju ëpp jaamu yàlla ki julli gi ci guddig ñaareel gi mooy guddig ñaareel gi des na ko bindal tuyaaba jooju. kon daal julli gi ni muy demee nag juróom benni rakkaa lay doon rakkaa bu ne faatiha ngay jàng ak inna ataynaakal kawsara fukki yoon. julli gi gàtt na lool, julli gàtt la gu yomba def. juróom benni rakkaa bu nekk faatiha ngay jàng ak inna ataynaakal kawsara fukki yoon, saaru inna ataynaakal fukki yoon. kon julli gi daal julli gu yomb la, di leen ñaan rek ngeen bàyyi ko xel di bàyyi xel naafile yi nga xam ne moom la ñuy indi rek saa bu ñu ko indee ngeen di ko teewlu. jërë ngeen jëf ba suba ak jàmm ci naafile suba gi insha allahu rabbi. di leen ñaan rek ngeen abonné ci chaîne bi te koy bañ a romb saa bu ngeen di seetaan ak vidéo rek ngeen bës ci bouton s'abonner bi mooy noonu ngeen bës ci cloche notification bi mooy tax vidéo buñ dugg rek ngeen mën koo jot.